yéñi sétan da la nga wu TV dé len abonné ndax ngeen mëna am suñu programme Serigne Bassir Mama non dina xamal ñi fi non Serigne bu baax bi fi non ba ñepp xam na kenn la yow baata jeng def ci beet la la digal wutal kay ta sa na pe nang mako yon ngi fi rasan lu yomb la Cheikh Ibrahim di lay xamal ñi ko xamal ñom lay xamal xamal Nasrul Serigne la to jabal tammi ñi daru kenn la ma fi tout jay jikom yo xamna warna jep dom di nek di ko ray ci mom ndax melni mom lu jafé la mo bari diina bari ngor bari xam xam ta man tawar ñime dogal xam la ko war wute wala kun yonni la ker sa gi tagil mo kam ta man wala renel nam lu xeblu no mo bari jom ñime ta ñu ko sel la dara di yom wa fi tam dara du tax mu ras ba dem bay do ne dem mam ter na jenn jëm la aaju ju mat la ko ci sel di so ne wara ci sel na digal def na ko telu terey num bay ñen fukki kilometer yu wër la ter na to la ma ko wër dina ko wax waxin wër ngeen xam ni ko ki kenn la xolal nga xol xol bay saman ke len fatel mo fi daan baje bi mo ñakon ki ñaan amul morom kenn ba mu xé mbacke kajo da rombu jeb rombu las jaar lu mi ñam waru fa ta boba te wuru gatt la daru mama na daru minam amna nu teñ ñe ba ngi naan do ko ñu naan ba xiyaal jaara jara ma cheikh bal mo garno ndiak jatta satin gas guru ji la sas sanci ba mo de al satin tarikh ngi bab dagla mo ta cum kuli ta kolo mu ta njen me gen fay ñalo gayne won te dir di bo mo dak len tay jatt la dale bi mi ba jaxo japp gu da ngol di baxaw muna murid bu len taxaw dem len gu da dewin na la la dalen danku bandayor japp ma ko cerno ko gor mo gor bar adi akular gor dar bu gor bu makula kartus golay ak dani dom la jodan ni defiyem yo xamna fu toldi bom ta boba tawin la korok la gor lu ciabu gel lu gor dum ku jallu dul lu gel na gañe weyle lu mel ñuy gor beti di jatt adi ya ca des la toj ko so ak lu mbi dawal ta ko so tewul mu daadi fi tadu gañu ko war bako bel ko bal la dox daru salam waju ko de kam salam amidul jom na nga de kam xamna sa bay sedd na la fe kon na ciar na gor lu fet ak dam du lol da lepp set ba gañe ko del ko del bu set tay lol li lepp jatti la ku ma señu ak fo jege mu dalé ndugo jege dalé wutal tol bu jege na la dekkal fi bay no mana melit dula kon ñu ngi tay fi ci wajja ñu téru alhaji mam cheikh mousin cheikh balla ñu koy téru fi ci wajja bu défé gis ngeen mbokk talibé yi fi ñu fi taxawé lu leen fi li tay moy téru suñu gan muy seigne cheikh balla seigne mam cheikh mousin cheikh balla mom lañu téru tay fi ci wajja waye suñu paré inshallah dina and ak mom dem ci maha dem ba diin inshallah rabbi fala magal gi xew inshallah suba ci samedi bi inshallah rabbi ibrahim mo ne tay da nga ñew pour terre ci seigne cheikh seigne ram cheikh seigne cheikh balla tay lan nga yek seigne ibra wa mbokk mi wax deug yalla li ku ko gis sax da nga japp ne serigne bi adina mo tax mu diko def waye dafa jitu won ñun suñu juddu ndax tosan li mi ngi tambule ci al marhum seigne cheikh balla radiyallahu anhu mom mo da def li da ci yaatal l'islam ba waralon mu daan toj tundu yi fenn fu ne mu dem fa ngir duggal nit ñi ci l'islam gën leena yé ci yoonu seigne touba ndax wax nañu ne ba muy tambuli tourné yi bobu aw ngeelamu la yoron wo xamne aïshoum lañ ko da wax mom da war di and ak magni ak jankati khasaidi ak jankati alquran yi dekk bu muy dem da fay gontu fanane ñi diko gatandu bu ñewé fasiyene yetal nit ñi ci l'islam fasiyene leen teunk ci diine l'islam yar leen ci ba tay sunna ci yexi fi ba 66 bi almarhum bayiko serigne cheikh aw balla le digal li yeesat ci loxoy alhaji mam cheikh serigne cheikh aw balla yalla ko suñu borom yagal te may ko ak wër serigne bi nak momit daal di yeesalat fep fo xamne ci ne serigne bi amon na fa keur daan fa dem di fa def ay ngan muy bambay di mbaba garax fep fu ci mali doon
ba serigne bi tay ñing koy terto fi nga xamne modi Mbaba Garas fa lañu joggé di ko terto Mbaba Garas gogu nak wax nañ ñu waaw waaw kon moñ kon mo ne señ bi mo ngogu di ñew mo ne señ ba ngogu di ñew mom lañu ter Dima yaram dima kabar
Thank you.
Serigne Bassir mama non dina xamal ñi fi neewon Serigne bu baax be fi neewon ba ñepp xam na kenn la yow baata jeng def ci beyt la ala digal wutal gey ta so noppé nak mako yon ngir fi rasan lu yombula Cheikh Ibrahima dina xamal ñi ko xamal ñom lay xamal xamal nasrul serigne no to jabal tam ñi daru kenn la ma fi tout day jikom yo xamna warna jep dom di nek di ko ray ci mom ndax melni mom lu jafé la mo bari diina bari ngor bari xam xam ta mon tawar dalaga production ñogi and direct diñ ex nañu serigne bi duggu ci na ci bir ki ñu jakkalo nak kenn dut ko présenter ci yoonu keur serigne touba kenn dut ko présenter ci yoonu borom daru mufti muy serigne cheikh awo ball sam kon nañ koy bayyi rek mu sanni ci ay cadeau ndax mom histoire serigne bi lepp manani bibliothèque la ci manam monument la ci kon serigne cheikh ñu lay nuyu déjà assalamu alaykum bokk julit yi bokk talibé yi ñu la ñoko jëk ci seen moustapha xamra moustapha mbacke yalla ko fi yagal lool te wër diko jaar ci serigne abbas mbacke yalla yagal ko fi lool te wër way buñu taal ci lool dañ ko jaar ci seen mam terna suñu buddi serigne cheikh awo ball waye li ngeen wax ngeen deug ndax ragal bëd day xañu wax ta kenn ku nek xamna nak lan la seigne cheikh awo ball lan la ci ke seigne borom daru musi ndax la gënon na graw la gënon na metti moma mo julé borom daru moko def metti waye seigne cheikh awo ball 1900 la gëna aduna seigne cheikh awo ball 1920 la jëndoto seigne cheikh awo ball 1933 la seigne darman seigne cheikh awo ball 51 la gante avion yam gaay de makka wut ñew waye lu di wax moy seigne cheikh awo ball fu ma sa la fa moko mom waye jaaral ma mam cherno ibrahima fati
mam ci ni ñu xol sen cheikh abdallah don jambar bu tuk fi baax na don jambar bu tuk fi baax jambar gën mo ju xol cheikh ibrahim fat mi waral diñ cheikh ibrahim fat mi waral tuwaru cheikh ibrahim fat mi waral baba garas way cheikh ibrahim fat mi waral daru minam way cheikh ibrahim fat mi waral daru manan way cheikh ibrahim fat mi waral tuba fu sen cheikh abdallah neewon yok nako lu cheikh abdallah cheikh abdallah don def nako ñu bokal sen cheikh abdallah deful len rek deful len den deful len lu ay sen ngir sen cheikh abdallah waye mu jabar jox ne lamu defal sen cheikh abdallah reyna moko tabaxal tuba ci gam moko defal tuba roof waye mo jël lepp nak demul sen bamba ba kat ku na xamne ne digënté sen man ci rax sen mutaxa ngir sen tuba moko ne ba do nga xol ci man sen tuba bobu nekku mako waye sen man ci rax yalla fi yag deur jambar jo xamne lu muy dox yalla ñu yag tax soxlu da lay bugal waye fi ci denk fi ñew tay xamne sen cheikh abdallah fu sen cheikh abdallah taxon tak ma fa kon nak no sante di ñaan nak sen mohidine mi ñu fekk ci nga xamne sen tuba la Seigne Mohidine wa Seigne Touba ndax Seigne Mohidine Seigne Mam Thiam Seigne Cheikh Abdalla Seigne Mohidine soxna mi mbacke Seigne Modou Abdalla borom daru Seigne Mohidine soxna mi mbacke soxna Mariamou Cheikh Mamadou Moussa Seigne Touba waye nak lepp da ko jaji defu ne jeul defu ko ñu rek defu Italy defu Allemagne defu Podor defu Sen fu guddi ak ma jere daru mus daru man lay fan ngir juwaji daw ñu ko lu alcorane yalla nga yalla yok ko fan wi yok yok leppam ci barku seigne bamba assalamu alaykum wa rahmatullah wa kon dala de nga lim wax di mën ta passé l'air néna nañ ki moy jëwël moy lepp ke seen kon ñi ngi sant ñepp di gërëm ñepp di xaar suba insha allah rabbi ñu égalé ambiance insha allah te ku ko ton mu dal la xamal la yalla tamal dulaj asakamba andal du jeki den na da xel du dogi mbedd na galo mbacke do mel bi jamula jarama sheikhina al karim ya jara sant jireem li tar nga wut nga karim yow kulam sax ñakula yowm al khamis lañu nekk ci sehri sa banam allo wa dala kon gis ngeen ambiance bi num demé mu melni ñom dañ koy wajjal chaque année ñu ci gis yokote gu yaatu ki nak bok ci soxna yi bok ci nga xamni ci wa dekk bi la bok ñu talal ko micro rek wax ko lu ngi gisee bis bi bismillah señ bis bi de contane nante ñun amuñu yul señ bi bu ñewé ci ñun dañi contane na fi yag ñu yag ko maga yag ko tay bis bay ko señ fayu yaay na fi yag contane nan fek ay dewe ni den amin way ñoo leen gëna contane ah agal gi da neex rek ñu xel ci man kiyar na bari fa ne ñun rek ñoko mom ba lepp lu yaakar rek muy mom neex na torop accay mi niñ ko paré mu melni at mu nek rek day gëna yokuté ren nak gis ngeen berne yi ngi yaatu lol soxna ci contane nañ deg nañ ci taxaway bi bu baax waye nu ngeen dulle bis bi nak ah xana nak sop señ mam ci yano rek sop señ diina mbacke na wax deug yalla lepp mom la ginnaw yalla lepp mom la ñun amuñu kenn yaakaruñ kenn kudul mom ñun mom ñi ngi ci walu café gi rek diko ñaan at mu jot yalla nañu ko yalla yokal yalla nako yalla bay ci suñ kanam mom señ diina ak wajurom mam Thierno Ibrahim barke señ Fallou barke borom Touba ñun borom daaru rek lañ am inshallah contane nañ deug nañ ay cadeau rek ndax yeen mag ñu yag ak señ Touba señ Cheikh Aw Ball ñeen mag ñu yag al hadj mam Thierno ak nak señ Mohidine suñu señ suñu yaakar yeen mom man ngeen ci témoin yaakar naan yaakar na assalamu alaykum yeen mbolo mi ñoo ngi leen di sant di leen gëreum di leen sant ci seen taxaway bi ngeen di taxaw nak dina ko taxaw ci señ mam Thierno buy dik nuy ñaanal señ mam Thierno yalla na fi yag te wir ndax señ mam Thierno tank yu bayam taxawon ci diñ ji rek señ mam Thierno taxaw nako ci ndax cheikh ama balla da daan ñew ci diñ ji di fi fekk ay abibu ngom ay ablaye beyi ay samba gedal di leen fi fekk ñom mag ñu nga xamne ñom la maselon nga xamne cheikh ama balla bu ma sa garé otam bi fi di laaj ci aw jiw da daan def bu ñene genn leen jigen ak goor ak jigen ñom ñep dañuy ñew kenn ku ne joxe saw jiw bu señ cheikh ama balla déparé akup otam rek ndox mi mokoy masale batay xiwal gogen ci xoo balé bala baye won señ mam Thierno mi diko top ba légui bolé ko nak delu señ diiné mi nga xamantene yalla nako yalla señ Touba taxo taw fanam gudd señ diiné mi nga xamantene kuko sé do rek kuko wayo na way bolé nok mom nak kon nak nu ngi sant tay gëreum tay ñaan señ mam Thierno mbacké yalla na fi yag te wir señ muy diiné mi mu bolé yalla na fi yag te wir yeen ñi ngeen xamantene da ngeen di boutique ngeen taxo seen taxaway bi téro lan ko téro bu rafet ba xolam sedd bu xolam sedde sunu xol sedd seen xol sedd yemitam ndax lu ngeen def rek ci ak ndigal lu ngeen ci def rek nun ngeen ko defal ñi nga xamne dañu dëkk diñ tubarkala sant nañ leen gëreem leen yalla na seenu taxaway yag yalla na ngeen fi yag te wir yalla na ngeen di mag tay mag ñu am ñam tay yag fekke ci barke serigne touba wa dala li ñu égalé wax ji moy dëkk yi bari dañ fay dajé
mu melni man nañ ci lim ay keur Youssouf xam naan tundu wépp ndemen fepp fo xamni rek tundu kadior wépp rek dajé nañ fi tay ci bis bi ngir célébrer li nga xamni moy nganuk Serigne Mame Thierno gi muy def ci diñ ngir koloré ak Serigne Mohidine jikom ji mel melokanam wi ak mbaxam gi ni mu lawé wax deug yalla waral nañ kadior gep tay tundu wépp ngi fi ci limaxam baxal ba wuñu fenn ñepp tew nañ jaaru manan Touba Rouf fetto bayiwu kenn ñepp tew kon am nañ bekté ak contante di ñaan Serigne Mohidine mu yag fi lol te wër Alhaji Mame Thierno yag fi lol te and ak wër wa kon mu melni sama jaay sama wet ma sanni ko ay cadre rek num gisé nak mom keur Youssou la dekk ñew ci taxaway bi wa sama jaay no gisé assalamu alaykum wa rahmatullah bis bi mom bisou Cheikhou Balla la moko fi commencé won bis bu yémulé nong ci contant dal nong ci contant bu baax di fas yene nak liñ ci man ren bu déné ñu man ko bu sol ñu man lu ko bu sol yalla amin yalla nako yalla def te yalla yagal Serigne Mame Thierno Mbacké ak Serigne Diiné mi koy taxaw bis bi assalamu alaykum wa rahmatullah wa kon dala kon man na ni jéna ko suba insha Allah rabbi ñu xey nekkat ci ambiance bi tay moy bis bi nga xamni mom la Serigne bi ñew di la 18 suba la 19 di bis bi insha Allah rabbi ñu fassiyene ko and ak yeen magal ci alhamdullilah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ken dutu ko laaj ken dutu ko présente ci yoonu keur Serigne Cheikhou Balla muy ko xamni yag na fi lol ligue yag ligue Serigne Touba yag ligue Alhaji Mame Thierno mu Serigne Cheikhou Balla muy Serigne Mbacké Nioro mom lañu jox cadeau bi rek mu sanni ay cadeau fi ci Touba Digne ak Magal Geek ak Serigne Cheikhou Balla Serigne Mohidine rek kon Serigne Mbacké Nioro bismillah jerejeuf a'udhu billahi minash shaitanir rajeem bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julit yi mbokki talibé yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam di sante di ñaanal Serigne Muntaka ak mbolam jabotuk Serigne Touba gep ñu yag fi te wër diko ñaanal Serigne Habbas waane diko ñaanal suñu Serigne Alhaji Mame Thierno Mbacké mom Serigne Cheikhou Balla mom borom dar moxti di ñaan suñu borom mi nga xamni moy dimbalé ko jappalé mu jappalé ñu Alhaji Mame Thierno yokal ñu katanam yokal ñu wërem yokal ñu ofanam ba limu yéene ci yoonu Serigne Touba mu agalé ko ci sago magal gi nak dari lu ci nek lu nek day walaf jaar day wax ni turu wujina borom Serigne Mohidine mom la Serigne Mame Thierno fetele di mu defi def comme li ñi wax ak magal waye nak defé ko nak ci ndigalul serignam Alhaji Mame Thierno Mbacké ak mbollem mbokki yépp ak talibé yépp mu doon jëm jo xamni nak dafa yomba xam yomba jang ndax daanu mom bo daano suuf rek ngay daj Serigne Mohidine nit boy wax ci alquran ak sharia Serigne Mohidine rek ngay wax sharia la alquran la sunna la waye nak dafa jël lepp nak jaay ko jënde ko ak talibé muy nit ko xamni alquran ak khasside rek la dundu mom la xam waye nak dafa di lolu daf ko muta ñak ndax bo fekke da nga ñew ci walu bokk ak bokk mënu ko jam bo ñew ci diiné diiné mënu ko jam bo ñew ci xam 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 mënu ko jam bo ñew ci talibé talibé mënu ko jam mbokk la mo xamni dafa jégué Serigne Touba lool moy wajuram soxna Aminta Mbacké soxna Maryam moy wajuramu jigen soxna Maryam Serigne Modou Mustapha Serigne Modou Mustapha Serigne Touba nga ñew ci walu wajuram nga ni soxna Aminta Mbacké Serigne Mohamed Awo Balla Serigne Mohamed Awo Balla borom daru moxti nga ñew ci kër borom Mame Thierno moy Mame Thierno Serigne Cheikhou Balla borom daru moxti kon koku moy Serigne Mohidine koku mo no dajale fi tay di ñaan nak ci yalla mi nga xamni lu mu sotal mu soti yalla nañu sotal Serigne Mohidine ak mbollem lu bokk Serigne Mame Thierno ak mbollem lu bokk Serigne Touba yeen ñi nak ngeen xamni yeen fi ñew di def li ñu ñaan ci barke Serigne Touba ba ci mbagu yalla ga dara ci yoonte bi yalla na ngeen dem ba bay tele yu ni gañ yalla am nako man nako nim ko defal ñep yalla na ko defal nun dal liñu bëgg xam moy ñun dañoo judd rek xam kan moy Serigne Mame Thierno té wala jaay wax ni gaday delu bokku ci nun sun lepp Mame Thierno la sunu teud Mame Thierno la sunu yow Mame Thierno la der gi ma tak ni Serigne Mame Thierno tax ma tak ndax dama ko gis mu tak ko ca gelor difa jëfël Serigne Saliou Serigne Touba jëf ju reuy wax fa wax ju reuy jëf jo jëf ju reuy ñu ñew mu jënd ay der joxnu man nak sama der buma bëgg sax suma faato ñu bolé mak mom sul kon dal na nga xamni ni nga sante bu baax koku nga seen non moy tawuk Serigne Mame Thierno
and ak rakam serigne mustapha mbake muy serigne sidi and ak rakam serigne mustapha mbake ndek ko def ci darul minam defako defin wo xante def lu mucc ayib la bot ay rakam bot talibe yi nek ak ñom doon jeurign jo xante nak kenn munu ko dab ci yoon wi muy serigne sidi and ak rakam serigne mustapha ñuy wajal nak serigne mustapha ca mboss di ci wo mbollem ko xamni ab talibe nga di ci wo mbollem ko xamni ab julit nga ñi nga lay wo samedi bi mboss ca magalu serigne mustapha mbak gogui kon dal ñogi sante ñep di gërem ñep di ñaanal ñep jamm yalla meme jamm yalla nu boole jamm ñun ñep wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yalla fi yalla yagal serigne mam cionou mbake ak jabatou serigne cheikhou balla gep jerejeuf serigne mbake ñoro kon dala nga production de nga wax ji commencé nañ wacce nañu alquran je kamil bi ñi ngi jang khasside yi serigne baangi ci bir xamna ci kanam tuti inshallah rabbi dina ubi mbolo mi tamit fenn fa ñu fay joge di siaré serigne moy dina way di siaré alhaji mam cionou fi ci touba di kon ñogi ñaan am contante ak mbekté ci dalanga production ñu and ci ak ndonga ndjay di ñaan télé bi di radio bi yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala ful ko bam tim mbolem télé ci kaw suuf bi jaay sayidina mohammed barke serigne cheikh aw ball ya xamal jeureugal nasulun serigne ma to jabatam ñi daru kenn la ma fi tour jay jikom yo xamna warna jep dom di nek di ko ray ci mom ndax melni mom lu jafé la mo bari diina bari ngor bari xam xam ta man tawar ñime dogal xam la ko war wute wala kun yonil ker sa gi tagge mo kam ta man wala renel nam do xeb du naw mo bari jom ñime ta ñu ko sel la dara di am war fi tam dara du tax mu dos betam ay do ñeg mu mam ter na jenn jëm la aaju ju mat la ko gisel di so ñam wara gisel lu na digal def na ko telu terey lu bay ñen fukki kilometer yu wer la ter na tolo ma ko wer dina ko wax waxin wer ngeen xamni ko ki ken la xolal nga xol xol bay saman kelen fatale mo fi daan baaje bi mo ñakon ki ñaan amul morom ken ba mu xé mbacke kajo daarom bu jabb rombo las jaar lu mi ñam waru fa ka boba tew ru gatt la daaru mana na daaru minam amna nu teen ye ba ngi naan dootu ñu na mbax jaar jaara ma cheikh wa balla jaara ma cheikh wa balla mo garlu ñek ca ca satin da su buru ji la sasi sanci ba mo de al sasin tarikh ngi bab dagal mota cum kuli ta kolo mu ton jen me genn fay ñalo gayne won ci dir di bo mu dakk len tay jatt la dalé bi mi ba jaxo japp ngu da ngul di baxaw muna murid bu len taxaw dem len bu da dewin na la la dalé ndank bandayor japp ma ko cerno ko gor mogar bar adi akular gor dar bu gor bu makula kartus gole ak dani dom la jox dan ni defiyem yo xamna fu tol di bom ta boba ta winnala korok la gor lu ciabu gel lu gor dum ku jallu dulu gel na gañe weyle ba gañe ko dal fu dal bu setay lo li lepp jatti la ku ma señu ak fo jege mu dalé nu ngo jege dalé wu tal tol bu jege na la dekkal fi bay no mana melit dula ñaat te lo mana amit dula laaj te ku ko toñ mu daal la xamal la yalla sam la dula asakam ba andalu du jeggi de na daaxel du dogi mbedd na galo mbacke do mel bi jamula jaarama sheikhina al karim ya jara sant jereem li tar nga wut nga karim yo kulam sax ñakula yawmal khamis lañu mes ci sehri sa mes ci batasin lañ mu jaji sunu waju baax ja ci yalla taxawluna sheikhina al basir nang mu defal kul nasir dunya ki al akhirah bur makke sabah gi jombula subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa daymani sen gak ba jallon juk ñew sudani bambane mam cerno na len gaganti man bamba dispen ci balay li janti bambane mam cerno na len gaganti
man bamba bis penc balay li jant torog la mam tiarna li janti naria tasare mahna ya talalul molia tay muhjisati bamba ak mam tiarna mané suko xibar fayal madina masefu ko tabal du jum du fatte matla jama ngir bamba mo koy atté bamba ne won bu tiarna dan li xamlu fadarul manan maga tong di lablu man bambay sumay liqam bay kabar cierno madan mamun ni nyaare mbeur taboba cheikh bamba nga wan kona kiri ta cierno daw ko xamal manakiri ak jaxaso du ko tere ibada kenn manuko alhamdulillah kimay mamay xewal ci barke bu ki mo xey jebal do ni xewanam alhamdulillah ki may xamal bu wer te di mamay xewal ci barke bu ki mo xey jebal do ni xewanam yen gay dina jegalan ma jegalan te dolilen xam xam bu wer te jafelen ma fecci te ay fasfasam ko xamni xamna li na xam ku ko xam ma wax mu xam xam lu xam day tax xam xam lu ko xam day doli xam te li ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jëgali jëf te ku ko wax jëriñu fii ak fanu jëm masuma leen a waxine te li may wax du waxineen li wayu xut bu la du neen yu dee fi way ñu dul kemam cheikh bamba jaara mbay ne naa sant yàlla mi ma may xut bu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi moy ci leeri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal nangooyamo ki ndigalam di ma yaram di ma tofal teral defuma ma melni ku ñu fal ku tabibe yeñi setan dala nga wu tv de len abonné ndax ngeen mëna am suñuy programme.